من أكثر الأشياء التي تدخل الفرح في قلوبنا أن نرى صورة هذا الشيخ المسمى شيخ أحمد بامبا الذي يعتبره رمزا للعدالة والتسامح والعزيمة. عاش سنوات عدة تحت قبضة المستعمر، وفور ما عاد إلى وطنه أعلن العفو الرسمية لكل من أساء إليه. كان رحمة ربه وفتح رحمه من يوم مولده لآخر فجر. وهذه القصيدة منصوبة بلهجة الولفية، وهي قصيدة مدح أيضا لشيخ الخديم. رافقوا معنا سندخل الفرح في قلوبكم من خلال القصيدة. إن البسيط لديه يبسط الأمل شيخ بامبا لا صبتخ مي سد أبياتي بوريان بس خيل دفو مري تق غلا ني باكو ني خاتو بامبا غاو تي غيوباتي كنا قديما دي وي أي وي يؤمب جرين kun man di way warna me way bamba mo rawati cheikh bamba mo dag bu mu njam gi leer na ku ne mo semmala diine galgal non yi dan botti lahu min al ilmi ma lam yahwihi basarun setton wa fisan la waydaha du ciomati daj xam xamam lottulo nay xel ni de su ko xam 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 su don gej ni moy dossier di feugati nahwun wa sarfun عروض ثم قافية قد أوج الغاية فيها جل راياتي دا دق جسلا يديني أم عقيدة بوير قرآن وسنة دكو نمبت تسجداتي أسقر لا أسقرني ديس جابا چولي كوكوموس يا راو كومي كوكوموس موي ngeen موساتي سجلنا دينة تندر لامبرنا داو ميغابون سيطان يوخو مكوردو رك موتيتي بدل لا mbewte waral tay neex ñu ñew di ko yab mais dembu ahmadu salma wote taati tubab bi sampon dandam nan rabbukum du fi sos zasila je dafa leer serigne ci jàqaati ñi tit di lox ñi gëlem ñi fatte seeni zikar ñi weddi nan sun deme sun kër ya tuubaati l'islam di joy xacc saytaane di deb akadal di jooru day jaayu nan sak fir du soyaati l'islam di joy xacc saytaane di deb akadal di jooru tay jaayu nan sak fir du soyaati cheikh bamba fuyu ne doon ñet samp ndënd taxaw jël xiiru l'islam di caw saytaane cawwaati keroog la xettali sun ru yi ñu dal di texe su doonu lon mom ñu tudduy pol wa peeraati cheikh bamba yow jërëjëf yaa tax ñu doon ni julit su doonu lon bamba lambay ñaw ñu sankoti cheikh bamba mom ku ko mos lu mën di mos du ko saf mo dak lem ta kemam dahran du amati cheikh bamba moy ki mayem moy ndol mu aj la mu aj do sen ku lal la mu aj moy khutbu sadati ko gis fi tay mu tereuf nan bamba ak serignam mo def ele fuutere rey ndir ta bewati ko gis fi tay mu tereuf nan bamba ak serignam mo dof ele fuutere rey ndir ta bewati ay talibey ban ba rek fun fenk de su fa sen serigne ci tudduy serigne tay ji bu len fatte cheikh ibra fall cheikh isa jenn nak borom gawan cheikh ibra fati duma sum gaani buñ yote serigne ci ñepp tay petal ñi di gi tax ci masal cheikh bamba don maqudum raw ñepp jiitoti serigne ci ñeppay petal ñi di gi tax ci masal cheikh bamba don maqudum raw ñepp jiitoti 18 safar qaysu kana an-nas kullihim yanquna tuba ndaxit sun bekte mo dikati avion moto minicar bis set place daga njaay njëmbat saxar ken du des bambay ki xewleti 18 safar la yura xew yusakiluhu fi monde wërndel këpp il fait le bazati gillem wanak summa xar bay nepp amna watef koppin kanara ganar xettin wanatati pommandirin wa orange banana min ferejim tatina ba'da al-ghada sun bekte jolleti am yalla am kollu xol yi fex ba ñepp deureuf yawmal qiyam lepp jag mi bek ba jannati nan ñanti bur yalla fekke magalu ki fi tax l'islam di way bob tay fi kulli qaati
شيخ منتقى عش ألوف العام يا ابن بصير في خدمة الدين تمسي كل ساعاتي شيخ منتقى عش ألوف العام يا ابن بصير في خدمة الدين تمسي كل ساعاتي صل صلاة تصافي القلب من سرس ومن دسيس وأكبار الرذيلات صل صلاة تصافي القلب من دنس ومن قصود وأكبار الرذيلات